Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. maa ngi tudd Mouhamed Ndiaye dëkk Thiès jàngee daara Imam Ahmad Ndack Seck bokk si kaa yu war a mbokkal ren suñ conférence bi ñu daan am chaque année ñu ngi koy am ren ji le 17 mai 2026 ñu ngi leen di invité yéen ñëpp ngeen ñëw fi incha allahu rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi tudd Mody Lo dëkk Dakar bokk jàngee si daara Imam Ahmad Ndack Seck bokk si kaay war a mokkal ren conférence bi nga xamante ne chaque at dañ ko daan amale ren ñu ngi amale mu tombé le 17 mai 2026 fii si wetu daara ji invité naa leen yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah man la Cheikh Lay dëkk Dakar maa ngi jàngee si daara Imam Ahmad Ndack Seck bokk ci kaay yi war a mokkal ren conférence bi daal am chaque année ren ñu ngi koy am sur le 17 mai invité naa leen ñëpp incha allah salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi tudd sëñ Madické Seck dëkk Thiénaba Seck jàngi daara Imam Ahmad Ndack Seck waa bokk si kaay yi mu ko ren suñ ko wax suñ ko amal le 17 mai incha allah maa ngi si invité ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulah ma la Ousseynou Diouf maa ngi dëkk Dakar di jàngi si daara institut islam Imam Ahmad Ndack Seck bokk si ñu mokkal ren conférence bi daan am chaque année tey ren ñu ngi tombé le 17 mai 2026 maa ngi invité yi ñëpp incha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah ma la Fall Ngom maa ngi dëkk Ndoyeen di jàngee daara Imam Ahmad Ndack Seck bokk si kaay war a mokkal ren suñ ko xam te ne dañ ko daan amal chaque année ren nañu ko amal le 17 mai 2026 di woo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah man la Pape Gueye dëkk Tawa Gueye jàngee daara Imam Ahmad Ndack Seck bokk ci ñi mokkal ren maa ngi invité yi ñëpp ci conférence bi ñu am chaque année ren ñu am ko le 17 mai incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum man la Omar Niang dëkk Kër Madara jàngee daara institut islamique Imam Ahmad Ndack Seck bokk si kaay yi nga xam ne ñoo mokkal ren conférence yi nga xam te ñu ngi am ak yéen chaque at ren ñu ngi am ak yéen le 17 mai 2026 invité naa yéen ñëpp incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi tudd Mouhamed Ndiaye di dëkk Thiénaba Seck jàngee ci daara al Imam Ahmad Ndack Seck bokk ci kaay yi nga xam ne ñoo mokkal ren suñ conférence bi daan bi nga am ci at yi passé yëpp borom ñu ngi koy jëmal ci le 17 mai 2026 ñu ngi defee ci kanamu daara ji invité nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Mouhamed Niang dëkk Dakar di jàngi institut islami Imam Ahmad Ndack Seck bokk ci ñu mokkal ren suñ conférence bi ñu ngi koy amee le 17 mai 2026 invité naa leen ñëpp ci wetu daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum jamiian wa rahmatullahi wa barakaatu. man de maa ngi tudd Ba Abdullahi Kan dëkk Kaolack di jàngee ci daara ji ñu naan Imam Ahmad Ndack Seck ci fii Thiès ma bokk ci kaay war a mokkal ren suñ conférence bi ñu ngi koy jëmee le 17 mai invité naa ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum jamiian wa rahmatullahi wa barakatuh maa ngi tudd Cheikh Mbaj di jàngee dëkk Dakar di jàngee si daara Imam Ahmad Ndack Seck si Thiès maa ngi bokk si kan yoo xam ne ñoom ñoo war a mokkal si atum 2026 bi suñ conférence maa ngi koy yëgal ñëpp le 17 mai 2026 maa ngi invité ñëpp nag asalaamaaleykum jamiian wa rahmatullahi. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Mouhamed Ndiaye dëkk Tambacounda di jàngee si daara Imam Ahmad Ndack Seck bokk suñu war a mokkal ren suñu conférence bi maa ngi koy yëgale bi la 17 mai asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatulah man tudd Bokana dëkk Thiès di jàngee daara Imam Ahmad Ndack Seck bu bokk si kaay war a mokkal ren invité naa yéen ñëpp suñ ko wax mi tombé le 17 mai 2026. asalaamaaleykum wa rahmatulah man la Bayta Sarr maa ngi dëkk Mbour wala bokk si ñu bokk mokkal ren jàngee daara Ahmad Ndack Seck suñ conférence ren bi mu ngi tombé le 17 mai 2026 ñu invité yéen ñëpp
asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mala mi Diop Kriya Diop jàngi daal Aliou Ndaw Seck war a bokk si gang war a moo ko ren suñ commencé moo tombé le 2026 yi ñëpp maa invité wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mala mi Lo dëkk Dakar jàngi daara Imam Ahmad Ndak Seck war a bokk suñu mbokk ren suñ conférence mi tombé le 17 mai 2026 yi ñëpp maa invité wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi tudd Mamadou Diop dëkk Kaolack di jàngee daara Imam Ahmad Ndak Seck bokk si kañ war a ter ren suñu conférence ren bi mi ngi nekk le 17 mai 2026 si kanamu daara ji ñu leen invité ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. man la Khalifa Seck dëkk Thiénaba Seck maa ngi jàngee daara al Imam Ahmad Ndak Seck ren suñu conférence ren bi mi ngi tombé le 17 mai 2026 maa ngi leen invité yi ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. man la Média Kelle maa ngi dëkk Thiawar maa ngi jàngee daara Imam Ahmad Ndak Seck suñu conférence ren maa ngi tombé le 17 mai maa ngi leen invité yi ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi tudd Ndeye Fatou Diop dëkk Ndar di jàngee fii si daara institut islamique al Imam Ahmad Ndak Seck bokk si camp yi war a mokkal ren suñu conférence bi daan amal chaque année ren ñu ngi koy amal si le 17 mai 2026 fii ci côté daara ji ñu ngi invité ñëpp. asalaamaaleykum taala barakaatu rahmatullah. asalaamaaleykum taala barakaatu. man la soxna Ami Diop maa ngi dëkk Thiénaba Seck jàngee fii si daara al Imam Ahmad Ndak Seck suñu conférence bi ñu daan amee chaque année ren ma ngi tombé le 17 mai 2026 moom fii lañ ko defee ci kanamu daara ji ñu ngi si invité ñëpp asalaamaaleykum taala barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi tudd Soxna Maam Sey Mbaye dëkk Kees bokk si ñi war a mokkal ren suñu conférence bi na amee chaque année ren maa ngi koy war a si ñëpp ren na daal tombé le 17 mai 2026 ñu ngi koy defee si wetu daara ji asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi tudd Soxna Ami Kole Faye dëkk Thiénaba Seck di jàngee daal Imam Ahmad Ndak Seck bokk si kaay moo war a mokkal ren conférence bi daa amal chaque année ren ñu ngi koy amal le 17 mai 2026 si côté daara ji ñu si woo ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi tudd Anna Meng di dëkk Dakar jàngee daara Ahmad Ndak Seck bi bokk si kaay war a mokkal ren conférence bi daan amee cette année ren ñu koy am le 17 mai 2026 di ko amee si wetu daara ji ñu ngi si woo ñëpp di si invité ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi tudd Ndeye Fatou Dieng dëkk Dakar bokk si Kangren yi conférence bi ñu daa amale chaque année ren ñu ngi koy amale le 17 mai 2026 fii ci côté daara ji ñu ngi ci invité ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. woy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees